ay way yobanta aji mboj bi bu ñewon rek and ak yaamon ndour te ñu ne petit mbay neena la ko japp 200 euros lay duggal mo rek koor gi neex nak tondo job lay wajum e ki du nday jay excel waati do ne ah nday ma tan jay jango ah mi ngi di de wayo e non yak nga lan nday lo def wer son yee tien ngey son bi mo degré non yow do dem tondo job ah mais wax ba xam nga ni temps ya té buzz bo yow loolu ñu koy wax yow de adina yow lañuy waxtané fim tolni way non ndax xam nga lélé moro mo nit ñu lañ lay jappa nday sino ko té bel ma faté gey nday man la poussal bokuma fofu ñu ñu ngom ya sil ma joxu ngone xaram la ben den ci man len ah non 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 duma fofu cium ak lank ñu ne jojoro ba juk sappa ya sil ndaw ma tabara ma tar doki borom ndum xanjar ya di ni man len non balen dogi ti la xawé fuma bok ma nga bok ci jam jallo jaji fal mo samane de fal ndena dem bak ndena maron jallo nga ris du ndena ya sid nout man do maray man tay mom amul no xewal fim tol ni ya rew di ñeru xew té dama télé sénégal ñu leen tonton amadou diouf fal ma classe xol ñu ne la mi ngi ni fang ni la doge courageur sama bar ko kuy tok mal bo xam nga instant bi fo ne yow yaangi ci ndoy ban xalaas yow lañu waxtane ndoy ban mo ci kan ki ku ñaaw ke rek mati ba momo wo telephone dama deglul xalaat fi na ci radio neubal 11 jours dama ko rom ah ni li 49 di rank tonto job na nga man len non je ne parle pas ak vous instant bi yaangi yewul len la pap cheikh diallo de la kerkerano pap cheikh diallo man lay weur yow lay weur mo toge sama wedd ni da fek jo kot man ko papa wala ba lay fek man dal xam nga luma lay digal ñewal dom nday ali jo nga dagal suñu ni jaay buñu bëgg la torop eh ma len raw ma bëgg nga waxu nank ba jassa yow ya mom machine bi tonto job bo mënul dem jassa nga ñew ma bo la fodé ndax aduna kat yagul ta febar bu na dañ koy fajj ñewal ma bo la mom nga fajj mo gën